أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. jataayu ñetteel bi ci jaar-jaar yenent yàlla Daawuda alayhi salaam. te nag noo ngi bëgg a waxtaanee mbir moo xam ne bari na ay wuute. yenn ci borom xam-xam yi dañoo tànn taxawlu ci, yenn ci borom xam-xam yi nettali nañu xissa ya ca am. Ibnu Kasir moom ci téeréem bi al-Bidaaya wan Nihaaya moom xuusu ca, dane rek wax yi ca xew, wax yi ca am, doo ca xam lu cay dëgg lu ci dul dëgg, moom daa tànn taxawlu ca. waaye bu ñu demee ci téere bii di Araa'isul Majaalis moom am na nettali yu mu ca nettali. li mu di histoire nag te alxuraan daal di koy junju moo tax, te it nettali yi am téere yu ko bind moo tax ñu sañ koo nettali. muy bàkkaar boobu ñuy wax ne Daawuda def na ko, natt boobu ko suñu borom nattu, moom la suñu borom di junju ci alxuraan. wa hal ataaka naba'ul xasmi iz tasawwaru al-mihraab iz daxalu ala Daawuda fa fazi'a minhum qaalu laa taxaf xasmaani bagaa ba'dunaa alaa ba'din fahkum baynanaa bil haqqi wa laa tushtit wahdinaa ilaa sawaa'i siraat. bana aayee jeexee, borom xam-xam yi ñëpp dëppoo nañu ci ne yàlla natt woon na Daawuda, ndax annama fatannaahu fastaghfara rabbahu wa qarra raaki'an wa anaaba. loolu moom lu leer la, nattu yoon na Daawuda. sababum nattu ba ak nu nattu ba demee foofu la werante yi juddoo ak nettali yu bari yi ci borom xam-xam yi. borom xam-xam yu bari ci ñu xam xabaar yi yeneen yi jiitu woon net wuutee nañu ci la taxoon yàlla nattu woon Daawuda ca la mu ko nattoo woon ci bàkkaar boobu yi nga xam ne am nañu dëggal ne Daawuda moom la defoon. am nañu ne li waral loolu mooy Daawuda bis daa mébét ci sunu borom mu jox ko wàccuwaayu baayam yii di Ibrahima ak Ishaq ak Yaquba, ay maamam daal, ne ko yow yàlla nattu ma nattu yu toll ne yi nga leen nattu te jox ma seeni daraja. As-Suddi ak al-Kalbi ak Muxaatil dañoo nett li jëlee ci seeni sëriñ nett li yoo xam ne yu duggante la. synthèse nett li yooyu mooy nee nañ Daawuda alayhi salaam dafa xaajoon jamonoom, dafa xaajoon dundam daal, dafa planifié woon dundam ci ñetti xaaj la ko xaajoon. bis bi ñetti xaaj la ko xaaj, wala ay fanam ci ñetti xaaj la ko xaaj. bis boo xam ne day àtte ci diggante nit ñi, ak bis boo xam ne day wéet ak ay soxnaam, ak bis boo xam ne day jaamu yàlla ak di jàng ay téere. li muy jàng ci téere nag day gis nga ne li yàlla jagleel Ibrahima ak Ishaq ak Yaquba alayhimu salaam. mu ne yow yàlla, damaa gis na daal sama maam yi yóbbu nañ saw yiw yépp. sama maam yi ma jiitu woon daal di sama maam Yaquba, sama maam Ishaq, sama maam Ibrahima, lu baax lépp yóbbu nañ ko. yàlla ne ko ni ñu yóbboo lu baax li nag xamal ne lu baax sax jeexut, waaye lu ñu am ci lu baax daj nañ natt yu ni toll yoo xam ne mosuma ko nattu kenn, te ba ñu ma leen ko nattoo it caalituñu, dañoo muñ. Ibrahima dama ko nattu woon ca safaras Namrud ja ak reyloo ko doomam, mu muñ, lakkul ca safara sa doomam déewut. samaam jii di Ishaq it dama ko nattoo woon ñu naroon koo rey ba ma musal ko. loolu ci yenn ci nett lii bul fàtt ne ba ñuy waxtaane Ibrahima newoon naa la am nañ ci ñuy bind ne Ishaq mooy ka yàlla la digaloon Ibrahima ne na ko rey, waaye du woon Ismaila. xëy na moo indi wax ji ne ko nattoo woon naa it Yaquba ak njàqarel tàqali ko ak doomam, nattoo woon naa ko it ak yóbbu ay bëtam ay at mu gumba ko du gis. te yow yii yëpp amu ci benn bu la dalagum, kon seeni maqaama mënoo ko am. Daawuda ne yàlla, waa man lanku ma ne kenn du ma nattu ma nattu yu toll ne yi nga leen nattu te jox ma li nga leen jox. suñu borom ne ko yaa ko wax, mu ne ko waaw. mu ne ko xamal ne bis sangam weer sangam danaa la nattu, kon na nga waajal muñ gu dëgër tëcc te doy sëkk. bis bi ko yàlla dig bi mu jotee, Daawuda daal di dugg ci ab mihraabam jaamukaayu bi yàllam daal di tëj buntam, di jullee ka jàng zabuur, di jullee ka jàng zabuur, di julli ak a jàng zabuur ba yàgg
yàlla xirtal seytaane ci moom seytaane daal di koy dikkal melokaanu aw pitax boo xam ne pitax wi pitax muy dund la waaye nag yaram wa lépp or la nga xam ne or ba ci couleur yu rafet yëpp or ba melokaanoo na ko daal di taxaw ci kanamam Daawuda tàllal loxoom bëgg koo jàpp mu daal di daw. am na ñu ne daf ko bëggoon a jàpp jox ko doomam ju ndaw joo xam ne moo ngi woon fi moom picc mi daw xaw a randu tuuti mu daw topp mu daal di koy topp bëgg koo jàppaat picc mi di randu mu di ko topp ba yem ci benn bën boo xam ne mel na ab kër goo xam ne xëy na ab miir boo xam ne boo am bën la nee nañ mu daal di cay yërndu mu daal di dem bëgg koo jàpp pitax mi jaar ci bën boobee daal di bëtt bën ba daal di cay dugg jàll fa daal Daawuda nee nañ Daawuda daal di xool fan di cay yërndu di xool fan la picc mi di tong mu yabal ko dem rëbb ko andil ko bi mu yërndoo daal di seen soxna su rafet soo xam ne mu ngi ci benn jardin di sangu ci lu ñu mën a misaale ab piscine daal lu mel na ndox mu xaw a taa rek lu mel na ab déeg rek di ca sangu loolu net lib Al-Kalbi la As-Suddi moom nee na daf ko seen muy sangu ci kaw këram ci ab toitiram mu gis ko muy soxna su taaru lool mu daal di yéemu ci moom ak ci taar bi ko yàlla may ndaw sa daal di geestu daal di seen takk ndeerub Daawuda mu daal di teyteelu daal di tasaare karawam googee ngir mu muur yaramam woowee yëpp waaye teewut Daawuda gën a dolli ko ak yéemu ci ndaw si daal di koy laajte ñu ne ko kii day Saabiix la tudd doomi Shaa'iq la jabarus Uriya ibnu Hanaan la jëkkëram moo ngi ci ña nga yabal ñuy xare ji ca Balxaan ànd ak Ayyub ibnu Suriya mi nga xam ne sa doomu rakk la wala sa doomu mag ju jigéen sa doomu mbokk mu jigéen la daal Daawuda daal di bind ñu ne Daawuda daal di bind ab lettre daal di koy yónnee doomi mbokkam mu jigéen mii di Ayyub ibnu Suriya nga xam ne moom la yabal muy xare ji ca Balxaan te jëkkëri ndaw si di Uriya nekk ci titelam di xare nekk ci kilifteefam daal ne ko Uriya mi yabal ko ci barab sangam ak barab sangam taabut bi muy kees gi nga xam ne moom lañ daan jiital ci xare yi nga xam ne ñi ca daan nekk ñooy gën a nekk ci danger na nekk ca kanamu taabut ba te ki jiite taabut gi ki ne ci kanamu taabut gi du sañ a dellu mukk bu xare amee lu dul ne xare boobu dañoo conquérir réew ma dëkk ba ñuy xareel ba nangu ko ci seen loxoy seeni noonu wala mu faatu rek mu daal di koy yebal kooko daal di Uriya daal di dem daal di am ndam Daawuda daal di koy bindaatub lettre ne ko yebal ko ci beneen xare mu daal di koy yebalaat ci beneen xare boo xam ne nag xare bu metti la ba mu demee ci xare boobu ñu daal di ko fay rey moom Uriya mi jëkkëru ndaw si ñu wax ne moom la Daawuda gis ndaw sa daal di iddaw ba idda ja jeexee nee ñu Daawuda daal di koy takk am na ñu wax ne nag ndaw soosee mooy yaay Suleymaan alayhi salaam am na ñu wax ne la waraloon suñu borom natt ko mooy dafa doon waxtaan ak bakkanam bis ba bakkanam daal di ne ko yow daal mën nga xëy suba ba ngoon te doo def benn bàkkaar bu yàllay tere léegi loolu ko bakkanam xabaar nag mel ne xëy na bu du toonu yeneen ñu ne yëg xaw a yëg sa bopp tuuti da ca am te loolu yàlla bëgg ko jëlee nañ ci Xasan mu ne Shuayb ibnu Muhammad nee na Daawuda alayhi salaam dafa xaajoon jamonoom ci ñeenti xaaj bis boo xam ne da koy jagleel ay soxnaam ab bis boo xam ne daf koy jagleel jaamu yàlla ab bis boo xam ne day faj aajooy jullit ñi ak bis boo xam ne bani Israël la ko jagleeloon day toog di waxtaan ak ñoom di leen fàttali ñu di ko fàttali mu leen di delloo si ñu di ko delloo si ñu di ko laaj ay laaj mu leen di tontu bis bi nga xam ne nag moom la jagleel waa bani Israël bi mu ñëwee ñu daal di koy laaj ne ko waaw ndax nit ki am na bis boo xam ne dina ñëw bis bii mu xëy suba ba ngoon te amul ci benn bàkkaar bu mu ci def muy bàkkaar bu ndaw bu mag Daawuda daal di wax ci xelam ne man de danaa ko mën
bis bi nga xam ne ci lay jaamu yàlla nag mu daal di am yéene ne bis boobu moom fas yéene na suba ba ngoon du def dara lu yàllay tere daal di tëju buntam ne bu ma fi kenn fekk daal di këpp ci jaamu yàlla di jàng tawrat bi nga xamee ne nag nekk na ci loolu am benn pitax moo xam ne ci or la ci ni ñu ko nettali woon sànq lu rafet lu ne ma nga ca pitax moom mais daal di koy dikkal taxaw ci kanamam mu daal di yóotu ngir bëgg koo jàpp mu daal di xaw a naaw tuuti mu di ko topp ba te fekk pitax ma saytaane la ba mu yóbbu ko ba mu gis as ndaw soo xam ne ma ngay sangu taar ba daal di koy yéem mu daal di ndaw sa daal di seenu takk ndeeram daal di wàccee karawam ba muur boppam loolee dolli ak yéemu ca moom moomee fekk yabaloon na jëkkëram ci ab xare mu daal di koy bind lettre ne ko demal xare bi wéyalal nga dem barab sangam ngir xam nga mu xam ne bu demee foofee dañ ko rey ba mu demee ñu daal di ko fay rey dellu si wut ba xëy daje jeexee mu daal di takk jabari ndaw sa am na ci yeneen i nett li nag ñu wax ne li waral loolu mooy Daawuda alayhi salaam dafa waxoon bani Israël ne leen biñ ko joxee nguur gi ne leen wallahi la aadilanna fiikum walam yastasni fabtuliya dafa giñ ne wallaay giñ naa ci yàlla ne danaa doxaluk maandu ci yéen justice rek laay doxal ci yéen te it ba mu koy wax nekkul fa naan à l'exception de maanaam excepté wul dara yàlla nag daal di koy nattu ndax yàlla bëggut ku naagu yàlla ca la ko nattoo lii ba tey it maa ngi leeral ne xisa yi nag ay nettali la yoo xam ne nee na am na borom xam-xam yu tànn nettali am na borom xam-xam yu tànn maandu ca waaye nag alxuraan junj na ko moom. Abu Bakr ibn Amr al-Warraax moom nee na li waral yàlla nattoon Daawuda alayhi salaam mooy Daawuda da doon ku bari jaamu yàlla ba dem ba yéem boppam ci bari jaamu yàlla ba ne waaw am na ci kaw suuf kuy jaamu yàlla nii ma koy jaamoo yàlla. Jibril daal di koy dikkal ne ko sa borom nee na yéemu nga ci sa jaamu yàlla day te yéemu sa jaamu yàlla mooy gën a gaaw ci détruire jaamu yàlla ndax daf koy lekk nee na bis boo toogaatee yéemu ci sa jaamu yàlla dana la bàyyeeg sa bopp. Daawuda daal ne yow yàlla bàyyee ma ak sa bopp am atum yàlla am at moo xam ne danga may bàyyeeg sa bopp rek nga xam ne sama nafsu nga may bàyyeel ñu ngi ci bopp nag ñu ngi ci yulu nafsu bi nga xam ne noonu la ci doomu aadama am atum yàlla ne ko am at bari na. léegi sa nafsu balaa at maa xaaj sa nafsu faagagal la mu ne ko yow yàlla bàyyee ma ak sama nafsu kon weeru yàlla nga génn ci sama digganteeg moom di ñu seetaan mu ne ko yàlla ne ko weer bari na balaa weer waa xaaj mu faagagal la mu ne ko bàyyee ma ak sama nafsu ab semaine mu ne ko ab semaine bari na kenn mënta dékku nafsu lu mat ab semaine mu ne ko kon benn bis mu ne ko lu bari la mu ne ko kon aw waxtu nag mu ne ko aw waxtu kon baax na yaa ngoogu sa nafsoo ngi noonu. Daawuda daal di jël ay garde corps teg ci buntam daal di dem col ko ak nitu tasawuf ñi sol leen daal di dugg ca jaamukaayu bi yàlla daal di teg zabuur ci kanamam daal di sóobu nag ci jaamu yàlla foofee la am picc ñëwee daanu ci kawam kanamam la ca xew daal di cay topp mooy nu ma ko nettalee sànq picc ma womat ko ba yóbbu ko ca ndaw sa di sangu. bi nga xam ne Daawuda takk na ndaw soosu gannaaw ba jëkkëram faatoo yàggut dara yàlla daal di yebal ñaari malaaka yoo xam ne dañoo yor jëmmi nit ñu daal di ñëw daal di ne nañ leen bàyyi ñu gis Daawuda ñu fekk ko muy bis bi nga xam ne nag ci lay jaamu yàlla garde corps yi ne leen du ngeen dugg ñaari malaaka yi daal di yéeg miir fekk ko daal di koy fekk fi mu ne gis muy julli Daawuda yëgut seenu ñëw lu dul ne daa jékki-jékki rek yëg ne am na ñaar ñu toog ci wetam loolu nee na loolu suñu borom di wax naan wa hal ataaka naba'ul qasmi iz tasawwaru al-mihrab iz daxalu ala Daawuda fa fazi'a minhum qalu laa taxaf xasmaani baghaa ba'dunaa ala ba'din fahkum baynanaa bil haqqi wa laa tushrid wahdinaa ilaa sawaa'i s-siraat inna haadhaa axii lahu 99 na'jatan wa lii na'jatun waahida faqaala akfilniihaa wa'zanii fil khitaab qaala laqad zalamaka bi su'aali na'jatika ilaa ni'aajihi wa inna kathiiran mina al-khulataa laa yabgii ba'duhum alaa ba'din illaa allaziina aamanuu wa 'amiluu s-saalihaati wa qaliilun maa hum wa zanna Daawuudu annamaa fatannaahu fastaghfara rabbahu wa qarra raaki'an wa anaaba faghafarnaa lahu dhaalika wa inna lahu 'indanaa lazulfaa wa husna ma'aab. nee ñu malaaka yi daal di yéeg miir ba waxin la rek ndax malaaka soxlawut muy yéeg miir malaaka moom koor yi di ñu tënk ñoom tënk ko bu dox bu waaxoo bu jub miir ba rek bëtt koy bëtt daa mel ne koor yi di ñu tënk ñun tënkut malaaka malaaka yi daal di ñëw fekk si Daawuda daal di ne ko yow ñun day dañoo am ak wuute ba doon ñëw ci yow pour bëgg nga teg ñi ci yoonu jub bi mu ne leen lu ngeen bëggoon mu ne ko ñun ñaar ñi dañoo am ak wuute bëggoon ngaa teg ñu
kenn ki daal ne ko inna haza axi kii sama mbokk mi daal lahu tis'un wa tis'una naaja moom am na 99 ci 99 xar am na ko wali naajatun waahida man nag benn xar dong laa am mbote menn mbote laa am mu ne waaw léegi nag moom daf ma ñëw bàyyi fa 99 mbote mi juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay mbote moom mu may man ma am benn mbote képp mu may laaj sama menn mbote mi nee na Daawuda daal di ne ñëw na ko luy àtte bi Daawuda daal di ne ko laqad zalamaka bi su'aali na'jatika ila ni'ajihi kii day tooñ na la moom moo ngi la ëppale ba noppi di la laaj naan la jëlal sa benn bi jox ma te man maa ngi am 99 Asuddi dafa wax ne moom kenn ka dafa wax ne sa mbokk mi dafa am juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti ci ay xar Daawuda daal di ne keneen ki yow loo wax mu ne ko wax na dëgg kay am naa juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti ci ay xar moom nag benn xar la am ma bëgg nag mu jox ma mennam xaram moomu ma matal sama juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti xar yi muy téeméer mu ne ko loolu la demee mu ne ko waaw loolu de la wax mu ne ko kon de duñu la bàyyi te bis boo féttéerloo ne da ngay nangu benn mbote mi mu yor danañ la duma danañ la dóor ci catu bakkan danañ la dóor ci jë nee na kooku daal di wax daal di ne ko yow Daawuda bu dee mbir mi nii la demee yaa ma gën a yeyoo ay dóor ndax yow amoon nga 99 femmes Uriya am benn jabar dong nga daal di fexe ba mu faatu daal di jël soxnaam soose am nañu naan lii la aaya bi di tekki waaye nag mel na ne li gën a wér mooy Daawuda atte na laataa moo dégg beneen maanaam ñaar ñi ñëw di sàkku si atte kenn ki la mu wax te fekk sax ay malaaka lañ mu daal di xool daal di geesu gisut kenn nee na Daawuda daal di xam ne yàlla suñu borom daf ko fitnaal moo xam ne yàlla fitnaal na ko te fitna ja ma nga jógee ci bëtam ndax ba mu xoolee benn yoon bu teewoonu bëtam du dal ci lii waaye ba mu xoolee xoolaat la ko fitna ja daal di dal mel na li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan laa tutbi' nazratan nazra fa inna laka al ula wa alayka al axira bul xool jigéen yëkkati sa bët di ko ca delloowaat ndax bu njëkk bi yàlla baal na la ko waaye boo ca tegaatee beneen rek booba yàlla baalu la ko maa ngi la koy topp lii nag nettali bi ñu bare bari ci borom xam-xam yi tafsir yeeg nettalikat yi histoire yi nettali nañ ko waaye alxaarisul awar jëlee na ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu nee na Aliyu daf daan wax naan man xaddasa bi xadiisi Daawuda alayhi salaam ala ma yarwihi alxussaasu muctaqidan sixatahu jalattuhu xaddayni li azimi martakaba wa jalili maxtaqaba si naa li daf daa wax naan képp ku ma dégg ngay nettali bii ñuy nettali ci Daawuda ci ni ko nettalikat yi di nettalee nga di ko nettali jàpp ne du dëgg la loolu ñuy wax ci Daawuda dëgg la danaa la jaldu danaa la dóor ay yar ngir ñaari xaddu bu njëkk ba mooy ngir li nga def ni mu rëyee muy wax ko ci am mbooloo ak di ko wax ci nit ñi muy tasaaroo ñaareel ba mooy li nga def ci bàkkaar danaa la dóor benn bi ngir bàkkaar bi beneen bi danaa la dóor ngir tasaare gi nga koy tasaare ci nit ñi am ba tey ci borom xam-xam yi ñu ne histoire bi yii ñuy nettali dara du ci dëgg li am daal mooy Daawuda dafa gis ndaw Uriya gisub taaram daal di am mébét ne ndaw si yàlla na nekk soxnaam waaye gisu ay xawraam gisu ko muy sangu loolu daf ko wax rek ci xelam tombeek ab xare am mu yebal ca Uriya daal di koy def mu jiite ca armée ba mu daal di fay faatu ba mu yégee ne rey nañ ko maanaam naqarluwut faatoom ga comme ni muy naqarloo bu benn soldaaram faatoo mel ne dafa yàkkamte woon mu faatu gannaaw ga ca la takk soxnaam si ca la ko suñu borom daal di yedd waaye nag du bàkkaaru ni ko nit ñi di njorte dafa dox ba yem ci jigéen gi sangoog yu ne demee gis awraam ak yu ne demee ndax kat bàkkaar yi yeneen yi ni muy tuutee fi yow noonu lay màggee fa ñoom ak fa yàlla am na ba tey ñu ne Daawuda ci boppam bàkkaaram mooy
Uriya dafa dem labat ndaw soosee daal di koy bëgg ba mu demee ba dem ca xare nag Daawuda daal di koy labat daal di koy takk ngir ëpp gi mu ëpp soldaar ba daraja. Uriya daal di naqarlu lool yàlla daal di wax ak Daawuda daal di ko cay yedd nee ñun nii la mbir mi demee. ndax ab jullit kat def koy tere muy xàcc njaayum mbokkum jullitam ngir jaay moom wala muy dem mbokkum jullitam labat ba noppi muy dem di labat moom. Yonent bi nee na laa yabi' ahadukum ala bay'i axiihi wala yaxtubu ala xitbati axiihi. bu kenn ci yéen seen mbokkum jullit dem jaay nit dara ci misaal tey nit jaay nit nangam 50 000 nga ñëw ne ko boo ko xàccee man mën naa la koo jaayee lu matul 50 000 40 000 laa la koy jaayee wala 45 000 bu daal di xàcc ca kële ñëw jënd ko ci yow 45 000 loolu Yonent bi da koy tere al islam da koy tere. wala sa mbokkum jullit dem di labatus ndaw nga jaar ca gannaaw dem di ko labat loolu dañ koy tere. ba tey ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Daawuda alayhi salaam xiina nazara ila almarati qataa ala bani israila ba'than wa awsa saahiba albalqaa iza hadara al aduwu fa qaddim fulanan bayna yaday taabut wa kaana taabut fi zalika zamani yustansaru bihi wa man quddima bayna yadayhi lam yarji xatta yuqtal aw yanhazima al jeyshu anhu. ne Daawuda alayhi salaam ba mu gisee ndaw sa dafa arrêté xare ba bani Israël doon xare daal di leen di yabalaat ci beneen xare ne bu noon bi teewee na ngeen jël diw mu nekk ci kanamu taabut bi te taabut bi jamono jooja moom lañ daan teg ci seen kanam. ka nga xam ne moo ne ci kanamu taabut bi nag kookee moom du sañ a deltu gannaaw mukk lu dul ne dañoo gañe armée bi wala moom mu faatu. ñu daal nee na fa qutila zawjul mar'ati wa nazala al malakaani li yaqussa alayhi qissatahu fa fatina Daawud wa sajada. ñu roy waaje ñaari malaaka yi daal di ñëw wàcc ci Daawuda ngir kere ab xissa ngir bëgg a xamal Daawuda li xew. Daawuda xam ko daal di sujjoot. fa makasa 40 laylatan sajidan yabki hatta nabata zar'u min dumu'ihi hawla ra'sihi wa akalat al ardu jabinahu wa huwa yaqulu fi sujudihi. nee na Daawuda sax lu mat ñeent fukki guddi yoo xam ne mu ngi sujjoot di jooy rek ba rongoñe mi sax dafa dem ba di saxal ñax di roose suuf si ba ñax mi commencé sax ci wetu bopp bi ba suuf si commencé sax di ceppati yaram wi bu sujjootee naan zalla Daawudu zallatan hiya ab'adu mimma bayna al-mashriqi wal maghribi rabbi in lam tarham da'fa Daawuda wa taghfir lahu zanbahu ja'alta zanbahu hadithan fil qalaa'iqi min ba'dihi. Daawuda day juum na njumte loo xam ne yaatuwaay ba guddaay ba ak rëyaay ba toll ne diggante penkook sow. yow suñu borom day boo yërul mut sa jaam bii di Daawuda jégal koy bàkkaaram ab deram dana yàqu ci bindee fi de. nee na Jibril alayhi salaam daal di ñëw gannaaw ñeent fukki guddi yooyu ne ko yow Daawuda inna allaha taala qad ghafara lak alhammu allazi hamamta bi inna allaha taala qad ghafara lak alhammu allazi hamamta bi. suñu borom jéggal na la pas-pas bi yéene ji nga amoon nga xam ne ñoom dañ kon ci selon loolu wax jooju day mel ne bu dee xadis bu wér la Daawuda moom xamu la amoon muy fas yéene rek maanaam pas-pas dafa façon daal waaye loola du lum def. Daawuda ne ko xam naa ne yàlla mën na maa baal yitte ji ma ci yitte woo woon xam naa ne it yàlla ku maandu la waaye nit nag muy Uriya moomu bu ñëwee yomal xiyam ba ne ma yow Daawuda sama deret ndax li ma faat du woon dama doon jihaad fi sabilillah waaye li tax nga yebal ma ñu faat ma amoon xemmim te ci sama soxna la. Jibril ne ko loolu jotuma koo laaj bu la neexee ma dem laaj ko yàlla mu ne ko demal. Jibril daal di dellu ci yàlla daal di sujjoot Jibril daal di dellu ci yàlla Daawuda daal di dellu ci sujjootam. bi nga xamee ne Jibril dellu siwaat na daal di ne ko yow Daawuda de laaj naa yàlla ci li nga ma waxoon naa ko laaj. lu mu la mu ne ko ma tontu mu ne da dema boo demee neel Daawuda yow ak Uriya mi borom soxna si yow mul xem yàlla dana leen dajale. bu ko defee bu boobaa yàlla dana ne Uriya may ma sa deret ji nga xam ne Daawuda moom la tuur la woon mu ne ko yow yàlla may naa la ko. ma ne koy àjjana ñeel na leen loo fa bëgg mu ngi noonu moo remplacé sa deret jooju Daawuda tuuroon.
ba tey ci nettali yooyu ibnu Fatahwayhi nettali na gis naat boo xam ne ma nga ko jëlee ca Kaabul Axbaar mu jëlee ci Wahb ibnu Munabbih nee na ñoom ñëpp nee nañu Daawuda alayhi salaam bi ñaari malaaka yi dugg see ci moom ba mu atte boobu ba xam ne atte bi wax na ko nii waaye daa mel ne boppam lay waxal ñu daal di yéeg moom ma nga naan ña nga naan Daawuda day atte bi atte na ko te xamul ne boppam lay waxal waaye ñun ay malaaka lañ. Daawuda xam ne suñu borom daf koo fitnaal mu daal di sujjoot lu mat ñeen fukki fan yoo xam ne du yëkkati boppam bi lu dul ne aajo la am joo xam ne mënta ñàkk wala julli daa jot mu dem julli ji daal di delluwaat ci sujjootam googee ba loolu mat ñeen fukki fan du lekk du naan dëkkee jooy ba ñax yi sax ci wetam muy wax ak yàlla waxtu nekk di ko ñaan yàlla jéggal ko saa bu sujjootee naan yow suñu borom yow mi borom nguur gu màgg gi yow suñu borom yow mi nga xam ne yaay nattu sab jaam ci loola sopp yow suñu borom yow mi sakk leer yow suñu borom yow mi nga xam ne yaay dox ci diggante xol yi yow suñu borom dafa mel ne danga maa bàyyee ak sama noon bi di iblis man it ma naagu bàyyiwuma xel ba sama tànk daal di tarxiis yow suñu borom mi nga xam ne tudd naa sak sell yow mi nga xam ne yaa sàkk ak leer yow suñu borom yow mi nga xam ne jigéen ñi ñàkk seeni doom bu ñuy jooy seeni doom it yaa tax ñuy jooy yow suñu borom daal yow moomu la Daawuda di jooyal ay bàkkaaram yaa tax Daawuda di jooy ay bàkkaaram yow suñu borom yow mi nga xam ne yaa sàkk ak leer yow suñu borom yow mi nga xam ne yére dina tilim ñu raxas ko ba mu set waaye nag sama bàkkaar bi daa mel ne dara du ko tax a set dana ma topp ba fa àdduna di yem ba ilaa yawmi diin yow suñu borom man daal maa doon waar nit ñi waaye taxutoon ma waaru ca la ma leen doon waaree tudd naa sax sell yow mi sàkk ak leer yow suñu borom yaa danga maa digaloon ne naa nekk ne ab bàyyi ci yettiim yi ci ñi nga xam ne dañoo ay jërim lañu ñi seen jëkkër de naa nekk ne seen i jëkk mel na seen i jëkkër yërëm leen ma fàtte loolu nga xam ne moom nga ma waxoon tudd naa sax sell yow mi sàkk leer yow suñu borom sàkk nga ma te bi nga ma sàkkee lépp xam nga ko ci man yow suñu borom tudd naa sax sell yow mi sàkk ak leer yow suñu borom day xamal ne mbugal ñeel na Daawuda day boo ko jéggalut ba yomal xeyam ñu wuññi kiiraay yi Daawuda mii nga xam ne moo juum mu ngi nii yow yàlla mi sàkk leer xawma ban bët laa lay xool yomal xeyam xawma ban bët laa la nar a xool yomal xeyam yow suñu borom tudd naa sax sell yow mi sàkk ak leer yow suñu borom xawma ban tànk laa nar a taxawee yowmal xeyam xawma sama tànk yi tarxiisoon ba ma tabbi ci li ma tabbi ban laa ciy taxawee yowmal xeyam tudd naa sax sell yow mi sàkk ak leer yow suñu borom biddiw yi wéy nañu xamoon naa leen nag bu ci nekk ci aw turam ñu di ma wéttali waaye tey biddiw yi sax bàyyi nañ ma fi ngir sama bàkkaar bi dong moo fi des ak man yow mi sàkk leer tudd naa sax sell yow suñu borom asamaan si taw na waaye fii ma nekk taw bi daf maa teggi suuf si sax na ñax waaye sama wet gii ma nekk ñax saxu fi ngir samay bàkkaar tudd naa sax sell yow suñu borom yow mi nga xam ne yaay borom taw bi xamal ne yaay borom jant bi xamal ne fii ma toll nii sab jaam laa bu lott boo xam ne tàngooru jant bi mënu ma ko attan naka lay attane sa tàngooru safara si tudd naa sax sell yow mi sàkk leer yow suñu borom yow yaay ki nga xam ne yaa màgg yaa kawe man daal maay sab jaam bi nga xam ne sa dënn yi saa boo ko dënnoo dong duma ko mën a dékku damay tiit kon nan laa mën a dékkoo kaddu jahannama tudd naa sax sell yow mi sàkk leer yow suñu borom bu fekkee ne ñu juum yaa ngi leen di suturaal ci seen bàkkaar yooyu te ku juum gis nga ku jubal gis nga maa ngi lay ñaan ci sa sutura soosu nga suturaal ma yow mi nga xam ne yaa sàkk leer tudd naa sax sell yow suñu borom xol yi day toroxlu na ba di jooy na ba amatutum ndox ngir ragal sa lakk gee yowmal xiyam lakk sama yaram wi tudd naa sax sell yow mi sàkk leer yow suñu borom picc yaa ngi sàbbaal waaye man mi nga xam ne maa juum maa lottu nga xam ne li nga ma dénk maa ko fa bàyyi topp sama bakkan toroxtaange ñal na ma bakkaar bii ma jëf toroxtaange ñal na ma ci tudd naa sax sell yow mi sàkk leer yow suñu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb sama bàyyi Ibrahima ak Ismaïla ak Isaaqa ak Yanquba nga may ma lii ma lay ñaan tudd naa sax sell yow mi sàkk leer yow suñu borom ci sa njéggal jéggal ma samay bàkkaar te bul ma tàqaleeg sa yërmande ngir sama doyadi ndax yërmande sa yërmande kawe yërmande yëpp tudd naa sax sell yow yàlla maa ngi lay ñaan nga bañ maa xañ ak ñaan gu nangu yow yàlla maa ngi lay ñaan nga bañ maa xañ
julli goo xam ne yàlla doo ko nangu ak tub goo xam ne doo ko nangu ak mbugal moo xam ne du dakk mukk. maa ngi lay ñaan nga musal ma ci yow yàlla tudd naa sax sell yow mi sàkk leer. maa ngi muslu ci sa leeru kanam gi ci samay bàkkaar. yow yàlla dawe naa fépp ñëw ci yow nangu naa ne maa def ak bàkkaar. bul ma def ci ñi nga xam ne dañuy dem ba jàpp ne yàlla du leen jéggalati. bul ma teg gàcce it bis ba nga xam ne ca ngay dekkal sa jaam ñi ñu yaakaar ak yow. tudd naa sax sell yow mi sàkk leer. yow suñu borom samay rongoñ jeex na samay yërëmtalu it yërëmtalu naa ba ca dayo ba. sax yi sax ñëw nañu ba tasaaroo ci samay woom fii ma sukk ngir sukk gu yàgg. sama bàkkaar bi ni mu taqee ci man moo gën a tar sax ni sama yaram wi taqee ci man. nee ñu bi Daawuda waxee loolu ba ne ko tudd naa sax sell subhaanaka xaaliqan nuur yow mi sàkk ak leer. nee na kàddu ga daal di koy jógee asamaan mu dégg. ajaa on anta fatut am Daawuda moo ndax dangaa xiif ñu jox la nga lekk. aw zam anoon anta fatusqa wala dangaa mar ñu jox la nga naan. aw mazluman anta fatun sar wala dañ laa tooñ ñu dimbali la. waaye nag li mu def ci bàkkaar kenn tudd ko. nee na mu daal di yuuxoo ci beneen yuuxu daal ne yow suñu borom bàkkaar bi ma def moo tax. ñu daal di koy wane ko yow Daawuda yëkkatil sa bopp jéggalees na la sa bàkkaar. yëkkatiwul boppam ba Jibril alayhi salaam dikkal ko wax bu mun a beex nee na Daawuda alayhi salaam kaddu dikkal na ko ne ko suñu borom kaddu suñu borom ne ko jéggal naa la. yow suñu borom noo may jéggalee te yow doo tooñ kenn. Uriya mi ma tooñ laa tooñ waaye yow xam naa ne mën nga maa jéggal waaye Uriya nit la ma àq dox sama digganteeg moom. mu ne ko demal ci bàmmeelam man maa ngi dégg kàddoom demal ci bàmmeelam nga wax ko mu jéggal la. ah nee ñu Daawuda daal di dem ci bàmmeelam ba mu ñëwee ci bàmmeelu Uriya daal di toog ca bàmmeel ba suñu borom ne ko woo ko mu daal di woo Uriya daal di ne ko la bayka waaw ana kan moo may mooy dagg sama noflaay gi ma nekkee daal di may yee. ah Daawuda ne ko mana mu ne ko yow yonent bi yàlla bi loola indi mu ne ko damaa ñëw ngir nga jéggal ma li dox sama digganteeg yow. mu ne ko waaw yéen yonent bi yàlla bi li dox sama digganteeg yow mu ne ko man maa la tax a dee maa la bu max ci dee. mu ne ko bu ma xawma ci dee ci àjjana nga ma bu max bu dee da ngaa jàpp ne ci dee nga ma bu max jéggal naa la man kay fi ne dee googu àjjana la ma jural. ah yàlla daal di wax ak Daawuda alayhi salaam ne ko gisoo ne man ab àttekat bu maandu laa mu ne ko ah kay mu ne ko woon a wax ne ko damaa takk sa soxna ci sa gannaaw lu tax nga yem foofu. nee na Daawuda daal di delluwaat daal di ne ko Uriya daal di koy woo nee na mu daal di ne ko waaw ana koy yàqati sama noflaay gii ma nekkee mu ne ko mën a Daawuda mu ne ko waaw yonent bi yàlla bi ana lu la indiwaat yow nee nga ma naa la jéggal ba jéggal naa la mu ne ko waaw du loolu képp laa la def de xamal ne li tax ma jañ la ci dee sa soxna dong laa tegoon bët moo tax ba nga faatoo yi takk naa ko. nee na Uriya daal di noppi tontuwu ko mu daal di koy woo tontuwu ko mu daal di jógee ca bàmmeel ba daal di jël suuf si di jeqi di sotti ci boppam di wax naan toskare ñeel na ma toskare ñeel na ma toskare ñeel na ma. tudd naa sellu ki sàkk leer toskare ñeel na Daawuda bu ñu taxawalee bis penc ba suñu borom sampu balance yi bay atti jëf yi ah toskare ñeel na ma tudd naa sellu ki sàkk leer. bi ñuy jàpp doq aji tooñ ji di ko bëmax ca kamu tooñoon ngir mu fayu ca moom toskare ñeel na ma tudd naa sellu ki nga xam ne moo sàkk leer. toskare ñeel na Daawuda day toskare ñeel na ko bis bu ñu ko jàppee di ko diri mu ànd ak ñu dëng ña yàlla di leen bëgg a sànni safara toskare ñeel na ma tudd naa sellu ki sàkk leer. bu ko malaaka yi safara yi jiitalee mu ànd ak way tooñ yi ñu jëmee ko safara tudd naa sellu ki sàkk leer. nee na kaddu daal di koy jógee te asamaan ne ko yow Daawuda jéggalees na la sa bàkkaar baal naa la it man yàlla sa jooyu yàgg yi gis naa ko nangu naa sag ñaan bàkkaar bi it baal naa la ko. mu ne ko yow yàlla noo may baalee te ki ma seqal bàkkaar bi nit la te nit ki baalaguma. yàlla ne ko yow Daawuda nit ki baale wala mu ñàkk a baale baal naa la yomal xiyam ndax waajalal naa ko loo xam ne yomal xiyam bu ko bëtam gisee dootul tal nekk yi fayantoo ay àq day dem ca àjjana jooje rek dootu la tal. ne ko bu boobaa bu ma ko wanee këru àjjanaam gii ma ko waajal wala këri àjjana yi ma ko waajalal dama naan ko yaa ko moom mu ne ma yow yàlla man Uriya naka laa mën a moom mooy kër yi te samay jëf ak jëfuma ci àdduna lu tax ma mën a moom këri àjjana yi. mu ne ko lii de yi maa ngi la ko joxee ci sama barkeb ab jaam bu tudd Daawuda daf laa tooñoon ma bëgg nga jéggal ko rek daal di moom àjjana yooyu. nee na Daawuda nag daal di ne yàlla kon bu dee nii lay demee ne maa ngi doog a xam ne nag kon yàlla jéggal nga ma.
waaw ñu ne looloo tax suñu borom ne fastaghfara rabbahu wa qarra raki'an wa anaaba fa ghafarna lahu zalika wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab ñu ne wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab mooy yowmal xiyaam Daawuda mooy kay njëkk a naan ca kaas yi àjjana ya kon ñu yam foofu ci histoire Daawuda alayhi salaam ba jotaay bii di ñëw no weelu ko